wa kadalika naka noonu kullu ma yushabisuhu lépp lu mën jaxase xelam fii jaybihi lu nekk ci poosam aw kummihi wala loxo mbubbam aw ala zahrihi wala lu ne ci gannaawam mu boot ko di jaxase xelam lu mu ci mën doon sib nañu ko lay jaxase sa xel ci jëy bi wala kumm nag mën na am diis ga moo tax ci zahir aw xeer woo def ci sa poos muy lëgër-lëgër yi ngay julli dafa diis sib nañu wala diis ga ci maana montaru bracelet wala kayitu 5000 taalibe def ko ci poosam di julli su dee su joota kii léeg-léeg mu ne ko napp làmb ak loxoom ngir ragal caat toog mu toj wala mu wadd réer kooku sib nañu loolu ndax day fëkk ci sa xel ba nga yeggal te du diisaay ga ci po waaye fooraay ga ci valeur la wa tafakkuru ak xalaat fi umuri dunya ci ay mbiri àddina kooku sib nañu ko ci julli da ngay wëlbati sa xel loo man jëme ko ci julli gi teewlu xushoo ak xudur wa kullu ma ak lépp loo xam ne yushgiluhu dana ko soxlaal anil xushoo'i walis nooyaay ak torox wa kullu ma ak lépp loo xam ne yushgiluhu dana ko soxlaal anil xushoo'i walis nooyaay ak toroxlu fi salaati ci julli loola sib nañu lun li salaati julli am na nuurun azimun leer gu mag nu di ko firee ci olofal li salaati ñeel na julli nuurun azimun leer gu